ñu yar nit ñi ci jup yem ci li nga mom sa wërseuk baña jël lo momu da doynu nak parce que milliard yu luñ koy doyé ay milliard boko yoré yor téméri kër ci bénn kër ngay faral yor téméri auto ci bénn auto ngay dugg do do bo ci duggé sax bénn côté rek ngay tok kër gi numu reey reey bénn nek nga ci dugg bénn nga ci dëkk té xaju wala ngay dëkk milliard yu numuy jëriñ